Good afternoon guys, bonsoir les gars. Donc voilà gars yi tey ñu ngi dellu si waat ak yéen ak beneen vidéo bés tàkk en anglais. Donc vidéo bii nii li ñu si bëgg a partager tey ak yéen ay baat yu am solo la maanaam nan la ñuy waxee dafa tàng, nan la ñuy waxee dafa sedd, nan la ñuy waxee dafa naaj, nan la ñuy waxee dafa am ngelaw, nan la ñuy waxee dafa lëndëm. tey yu mel noonu tey lañ bëgg a partager ak yéen si vidéo bii nii mais balaa boobu yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan sama compte TikTok di seetaan samay vidéo te ma soo abonné maa ngi lay ñaan nga abonné soo abonné nga partagé aimé daal di commenté bu njëkk bi mooy dafa tàng anglais danaan it's hot it's hot mooy dafa tàng. dafa sedd anglais danaan it's cold mooy dafa sedd. dafa naaj anglais danaan it's sunny mooy dafa naaj su amee jant su amee soleil. dafa ngelaw anglais danaan it's windy mooy dafa ngelaw. dafa lëndëm anglais danaan it's dark mooy dafa lëndëm. dafa niir maanaam niir am ay nuages dafa niir anglais danaan it's cloudy mooy dafa niir. donc voilà mbokk yi tey lii lañ bëggoon partager ak yéen des na yeneen mots mais dañoo bëgg partager lii tey ak yéen ba beneen yoon ñuy continuer vidéo bi. Thank you guys for watching. See you next same day same time. Bye bye. Merci d'avoir regardé. À la prochaine, même jour, même heure. Au revoir. Partagez, aimez et commentez.